la jëm waaw lii laa la santoon yow dañ ko jox Cheikh Modou Abdoulaye mu teg ko ci loxol dégg nga maam Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul te ki ko fi nekkal dégg nga maam mooy Serigne Cheikh Bintou Fall ki ko fi nekkal mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha barki démb booba maa ngi toog ak sëñ bi Njaaréem mu yónni Serigne Cheikh Abdou Latif jox ko ay yéreem ne ko mënoon na maa koo jox yu bees peq waaye dama koy jox yoo xam ne dama ko sol ba noppi ndax damaa bëgg sol ñaari ñaq jaxasoo defal naa leen ci ngërëm defal leen ci accan waaye tapal naa leen ci médaille yu yees peq moom it bu baax lool sëñ Cheikh Bintou Fall nanu dégg ma bokk naa ko ak yéen maamam ji defoon na noonu carrière waaw la ko sëñ Tuubaa waxoon ne ko am nga bu usul mun a jox naa ko taalibe yi usul mooy àgg ca yàlla kon ña nga ca biir waaw jërë ngeen jëf lii nag yàlla na yàgg waaw ñu ko def nii waaw sëñ bi def leen lu waaye baax rek dama ko indil ma jox ko kii bi gën a baax koo koy sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Fall lii la daan liggéey lu mu am ci lu baax jox na ko def sëñ Tuubaa waaw jërë ngeen jëf waaw comme ni waaye nag fexe ba njëkk fa baax boog ñu bokk ci ñëpp a njëkk nag dégg ngeen bañ a bàyyi ba mu xaj bu xatee rek la ñuy bay waa lañ góor yàlla na sunu borom yokk na te ni ko sëriñ bi waxee woon na ma wax ko sa gaayoo yii ndax sama maam roqee faa xam naa ko siyaar naa ko ci Mbàkke lu tànk la nu boobu waaye siyaar naa ko lu siyaara si Abdoulaye Fall mun a àgg leen siyaar soxna si muy soxna su tuuti ndeysaan respect waaw ba ñu defar bara bu maam Cheikh Rafal bi moom la ñu sulli woon mu mel na meloon parce que mu ne moo ko ne bis mas na ñuy def lii Cheikh Ibra Fall toog ñu tegal ko siis bi ngelaw li wëlbati saxar si mu mel ne lu koy dugg ndeysaan doom bu jigéen ak baayam daal di ñëw ne ko yaaram teema laa toxalal toog bi ba nee mu ne ko roqee saxar sii nga xam ne mi ngi bawoo ci matt mi ñuy toggee ndox yi sëñ Bamba yii dana dini gépp ràgg mooy wopp rek waaye dana dini bépp ndóol mooy ñàkk kon lii ku koy fekke doo wopp te doo ñàkk bismillah yaa dugg rek waaw yaa dugg rek waaw jëng ibil ma waaw bii bi ci ne ibil ba yëngal bàyyi ba ñu ngi rajo ñëpp demee na gars yi dañ demee na borom boole nañ nekk ci kanam yéen borom boole ñëw leen ci kanam borom boole nañ ñëw ci kanam
رضا ورحمة وبركة من الله تبارك وتعالى رضا ورحمة وبركة من الله تبارك وتعالى رضا ورحمة وبركة من الله تبارك وتعالى jërëjëf Cheikh Modou Abdoulahi jërëjëf Cheikh Bintou Fall yaaram agsi nanu sëñ bi ne da ngeen ubaat ndab yi gis na ko nee na yàlla barkeel ndab yi ñu dem bayi ko yëpp ci ay camion di ko indi fii ci kanamam te ñun ñëpp ñu ànd ko sëñ bi nee na loolu dina am na ñëpp alhamdulilah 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 sëñ bi ñoo ngi siyaare di feesal sunuy xol ak cofeel jërëjëf Jili Faye tëjal foofu si jaade boobu sëriñ bi moo ko sasoon waa ka Cheikh Ibra Dieng waaye nag da caa sepp soxna Awa Thioub ne ko yaa koy jënd bi ko sëriñ bi gisee léegi nee na si jaade bii sëriñ Mountakha Mbacké la koy jox mu siy jullit si naafile te dinu si ñaanal waaye kaamil bii ma teg ci loxoom muy ñaari xaaj fi mu ne koo jël yi rek liggéey ci yoonu yàlla da nga ma moo feeñ fii sabilillahi moo tax mu ne ma yëral lii muuñam gii ngeen gisoon mu doon ko muuñ alxuraan a wax ak moom moo tax kon nag na ngeen rafet njort bu baax sëñ bi lii muy bool yi ak ndox yi ñaata la 100 nee na téeméer la ak yeneen yi mu àndal Cheikh Ibrahima Thioune mii nga xam ne yaa ko defoon sama porte-parole dana koy seexal da nga ne moom laa def monsieur porte-parole te yàpp ma tabb nag ci lu wér jërëjëf Fall te fii la woon sëñ bi kon li muy def xam ne lu mu doon kon dama lay ubbi nag waaye porte-parole moom xam nga ne fu mu nekk da nga maam ka muy porte-parole war naa noppalu te jëmm ji nag ma xamal leen ci lenn lu bariwul dafa nëpp mbiram de dafa nëpp mbiram de ba fi sëriñ bi nekkee de su ma yeboon mu ne doyalewul dara waaye fii mu toll nii loolu ci moom sëriñ bi àgg na fa sëñ Modou Abdoulaye àggoon ba sëñ Abdoulaye Fall Ndar di wax naan Modou Fall may dem suñ demee ba karaw yu boox yu weex ne ci bopp bi dootul moom mën a kon Cheikh Modou Abdoulaye bi mu fiy jógee mooy Cheikh Ibra Fall kon ku ko wut fii à Cheikh Ibra Fall yàlla na yàgg Fall tamit sunu xel dal na gis nañ saw doxin amuñu ci kersa sañ ñoo yuuxu ca kaw fu fi mën a ne di xam ne ne Serigne Cheikh Bintou Fall moom la ñu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar booleel ak rakkam ndax gis na la ciy caaxaan gis na la ci lépp lenn lu ñàkk solo soxna Awa Thioub mii nag bi mu defee jëf ji dafa yebal de nga maam magum këram muy soxna Codé Dieng mu ànd ko ak jigéen ñëpp ñoo doon liggéey bii juróomi bool yii yàlla nañ dem Fall ba mu doon juróomi téeméeri bool nga xam ne bu ñu ñëw fii dañ koy yëpp indi fekk la fi ak sa gaay yëpp nag kenn ku nekk di yokk ba mën a yokkee yomb na yàlla na ko yàlla def kon sa dem njaareem ajuma téeméeri bool ak juróom fukk yi teg na mu yen ko donge yi ñoo ko Cheikh Ibra Fall daan aw di ko yóbbul sëñ Bamba ci yor bi ci suba ndekete Serigne Mountakha xalifatul am yónni na Serigne Cheikh Abdou Latif ñu naa ko Serigne Cheikh Lappé njaareem li jóge bi muy dem mi di romb buntu kër gi gis mbooloo mi naan xanaa fii dafa am lu fi xew ndekete booba Serigne Cheikh Bintou Fall gaynde njurul gi moo wax ci biir te ci moom la ma xalifa bi yónni mu ñëw ba ci kër gi fekk fii
Serigne Mor Talla Niang xalifa sëñ Moussa Niang Koll jàmbaar ju rëy jooju nga xam ne fu sëñ Cheikh Fall su bintu geesoo gis ko xolam sedd mi ngi taxaw ndogo yi mi ngi ànd ak dongo yi ñu wuti dégg nga maam xalifa bi mu ko fa fekkee da koo wax ne ko Serigne Mountakha nee na yére yii moo ko jox Serigne Cheikh Bintou Fall nee ko mënoon naa koo jox yére yu yees peq waaye dama bëgg ñaqam ak sama ñaq jaxasoo moo tax ma jox ko yére yii ma sol te ne leen ko def leen bu baax a baax roofal naa ko ci ngërëm dellu roofal ko ci cant dellu roofal ko ci nag ay garaat yu yees peq ah alhamdulilah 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 ah ni'am alhamdulilah jaajëf soxna Seye ni'am alhamdulilah ni'am alhamdulilah jaajëf soxna Seye ni'am alhamdulilah jaajëf soxna Seye woonu joxe Alhamdulilah joonu maadu Abdoulaye woonu joxe Alhamdulilah isa oosi karlaay ni'am alhamdulilah jaajëf soxna Seye ni'am alhamdulilah jaajëf soxna Seye alhamdulilah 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 waaye sëñ bi dafa wax ne jëf jooju alhamdulilah rek moo ci war a tege te lépp loo xam ne nag suñu ko defee muy mbégteem dongo yi bu nu ko sëriñ bi santee dañ ciy sawar kenn ku ne xam ne ne man dama woykat waaye fii de moom mën naa ko fay doon te ak cant la waaw léegi nag bi nga xamee ne sëriñ bi wax na wax jooji yére yii roofal naa ko ci ngërëm roofal ko ci ak cant defal ko ci médaille yu yees peq sëriñ bi dafa geesu ne Cheikh Ibrahima Dieng ma ne ko faar mu ne ma loolu yi rafatale naa ko donga yi maamam ju baax ja sëñ Ablaye Fall Ndar defoon na lu mel noonu ca carrière Sëriñ Tuubaa moo ko ne woon am nga wusuul mooy àgg nga sës rëkk ca yàlla sa borom bi mu ñëwee ba gis donga yi liggéey mu ne rafatale naa leen loolu yi baayam bu tedd bi di Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nekk naa France yabal sama dongo boo xam ne sama rakka ñu naan ko Abdou Khader muy doomi Dieng pharmacie bi mu ñëwee ba joxe dégg nga maam addiya ji sëriñ bi def na ko nee ko mu wooma ku mu jàgg seex mu ne ko kaay neel Cheikh Ibrahima Dieng li ma Cheikh Abdoulaye Fall Ndar jox lépp jox naa ko te des ak sama maam Cheikh Ibrahima Fall booy wax da ngay wax loo xam ne lu wér la ñu ko fekkee teew lii bariwul lu ma koy wax ndax borom xol yi dafa roogu la tax man nañ cee am ñàkk-ñàkkub xol te du baax su ñoom kon moom mii tey bu dikkee Serigne Mountakha yëkkati lu toll noonu mu yëkkati jox ko mu geesu dongo yi ne leen rabatale naa leen ko def na lu baayam bu baax ba defoon def na lu maamam ju baax ja defoon yàlla na nga dem ba wutu leen Serigne bi nag nee na ñu ngi doog a tàmbali liggéey bi. Allahu akbar. moom dafa jàpp na jën wu rëy sànni na ko ne dafa bëgg a dem nappaat jën wu rëy te ànd koog ñun. sëriñ bi nee na ñun agrément lañ doon wut te sëriñ bi agréé na wut. validation. dama ne mbir la mu baax soxna Koddu te kenn validé wu ko du dox. Serigne Mountakha dafa doo validé waaw dafa validé programme bi la validé fi mu toll. xam nga li dina am parce que maam Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Cheikh Bintou lii day yàgg day neex. dinaa ne 104 ans moom maa ko
ndokk ba ñu fekk bañ ko fekkee. waaw li ma doon bëgg a wax mooy sëriñ bi ne naa ko répété ci français bu ma noppee ñu jox ko di nga soxna Awa ci bu Dieng mu wax ko ci anglais moom mi américain waaw man français la xam nga nee na bu noppee nag ñu jox nag chef de protocole nag Cheikh Ibrahima Thioune di porte parole bi nag mu àggale nee na waxtaan wi kon suñu programme mu temps yi c'est la validation. C'est la validation. oh Baye Youssou jërëjëf. D'après Serigne Cheikh Bintou Fall. Comme je vous ai dit, nous avons quitté Touba en direction de Diourbel. Arrivé à Diourbel, Serigne Cheikh Bintou Fall a eu un de ses téléphones qui ont sonné, ou qui a sonné. C'était Serigne Mor Talla Niang, pour lui donner une information capitale. Serigne Mountakha Mbacké, le khalife général des Mourides, avait envoyé un de ses vicaires, un Mbacké bien sûr. Pour ne pas le nommer, je dirais Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké. Quelle était sa mission? Il lui a remis des vêtements tout neufs dont le cheikh a porté au moins une journée ou deux ou trois. C'était un présent à destination de Serigne Cheikh Bintou Fall. Mais ce qui l'a accompagné, ce sont des paroles, mais des paroles exceptionnelles. Serigne Youssoufa Dieng, Serigne Cheikh Bintou Fall a reçu un cadeau qui émanant de Serigne Mountakha Mbacké. En lui disant, j'ai introduit dans ce vêtement des ngërëm, des chants et des grades super et des grades tout neufs. Mais Serigne Cheikh Bintou Fall, avec sa grande générosité, a dit que tout cela, je le donne aux talibés et je suis en partance pour d'autres présents beaucoup plus élevés. Voilà, Serigne Cheikh a lu le Coran. Il a écrit le Coran, Serigne Mor Mbaye Cissé. Et il connaît très bien les versets que tu viens de dire, toi, Youssou. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire, comme avait dit Serigne Touba, jawastu nas wa ma fi aydi nas. Falamma wasaltu ila rabbi nas, a'tani naf'a nas wa kafani durra nas. Donc, l'agrément vient de nous arriver. Xam nga borom ngërëm mooy gërëm nga am ngërëm. Serigne Mountakha dafa am ngërëm. Et notre agrément est venu de Serigne Cheikh Lappé, qui était le vicaire de Serigne Mountakha Mbacké. Nous prions pour que Dieu lui accorde une longue vie, une santé de fer, mais en accompagnement bien sûr avec notre cheikh ici présent, Serigne Cheikh Bintou Fall et tous les talibés. Donc vous avez bien compris. Danaa ko wolof dellu wax ko tubaab sëriñ bi dafa wax ne am na ñoo xam ne bu nu amee ngërëm maanaam woo leen ci biirum néeg takkal leen ndomb ak tànk sunu génne dañ koy tekk ko ci jibi boo ko defee noonu nag koo jub mu du mooy la du ko xool. moo tax sëriñ bi fab loolu dégg nga maam mel ne ku ko yittewoo ndax dafa xam ne la ca gën ma nga ca wàll ak laxasaay la ko def moom. Donc ça c'est l'humilité. C'est l'humilité en sa propre quintessence. Parce que ngërëm yu toll noonu venant de Serigne Mountakha, au lieu de le garder, tu dis que je le partage avec tous mes talibés. Voilà Serigne Cheikh Bintou Fall. Ça c'est une grande qualité. Bu ñu seet da nga am nitu yàlla bu généreux amul humilité. Cheikh Abdou Khadir Jilani nee na yow dema koo fenn. Nee na man damaa xool yoon yi jëm ca yàlla ma gis benn boo xam ne nit ñi dañ taa raj loo ba mel ne njugub nee na ma geesu gis yoon woo xam ne daa yaatu ñàpp mel ne autoroute ma jaar te moo tax tawu ma fenn
am ku ko ne ci dong yi moo boobu autoroute mooy ban mu ne mooy yoonu tuub ak toroxlu foo toll di tuub te foo toll day toroxlu kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal ci jotaay agrément bi nu am na sëriñ bi dafa wax ne nanu ko jàpp te def ko ak laxasaay te mel ne tàmbalee gunu dañuy waaj a tàmbali loolu yi moom la ci bëgg képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bii na nga xam ne kat sëñ nee na ñu dugal ndabi Cheikh ba ci biir ak xéewal yi ndox mi waaw def naa téeméeri sachet la ak ay kërkin waaw ñaan yàlla nag sëñ bi indi nañ ko ci waaye xam naa ne sax yow kenn du la jox lu muy xeet waaye kenn du la joxat lu muy naw nag ñaanal ñu rek ba saa yu ñu fi dégg mbokki taalibe yi Cheikh Ibrahima mu Xaadimu Rasuul foofu rek la yem ma ni ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Mama Awa. I'm from Senegal, West Africa. I live in the United States for 40 plus years. And the help of God and Khadim Rasoul, Cheikh Fall, and Saint Family. I'm getting ready to repeat after my lovely husband, Cheikh Fall Jeng. I repeat after you. The Caliph is Sayyid Muqtada, the Khalif of all Kullu Muridism. He sends some people and give them wisdom and a gift, a heavy gift and life, and send it back to this Khalifa here and Sheikh Ibrahim's house. The Khalifa and the Sheikh said, this Sheikh, I can give you brand new clothes come from the tailor, but I want to give you clothes come from my body because I want to mix from the sweat in your body to my body. He said, I put some shot and a wisdom and a prayer and give you the God you never have in your life and you're going to have the rest of your life. And this Khalifa is not a selfish Khalifa. It's the man who loves everybody, who want to have a wisdom, who want whatever God give him, he shares with everybody. The Sheikh said whatever the time send them, he's going to share it with all of you and all of us. He said everything they send them, he's going to share it with all the Taliban, one of each of you. He said when the Sheikh give him the brown bubu, he can put it in his body, but he take it and tie it in his way, and that is the byfall way. That's how he do it. He said now the work, we're going to start the hard working, because some people when you say they great, they drop out and they're going to give up. And the Caliph said he want today gonna be the beginning of the hard work we all gonna do in our life. Ladies and gentlemen, I'm gonna say it again. All this happened last Friday when they went all the way down to Yarim. And Yarim is the first place Sheikh Ahmad Bamba arrived. This is his first house. This is his first place he loved to be. Before you reach Tuba, you have to pass by Yarim. And that's the first mosque Saint Tuba ever made in life. And we all here as one. We have to love each other. We have to respect each other. The name the Muridism and by far is love and is strong and respect each other. And whatever you want for yourself, you want it for the others.
And that's how God gonna bless all of us. Ladies and gentlemen, whatever I open my mouth and say, anybody who have anything against, I apologize to them because my heart goes all the way down to this heavy man in life, Serigne Touba #1, and Cheikh Ibra Fall, and all our ancestors, and all our husband and sister and brother and children, and God bless everybody. jaag ñi nga àndal ñëpp njabootam gi yëpp ñi teew ak ñi teewul ak sa soxna yi soxna Ndey Kodd ak soxna Awa Cugu ak sa jëwriñ sëñ Ibrahima Cuun sa jëwriñ sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn sëñ Momar Mbay waaw soxna Ndey Njaay sëñ Gindoo nee na sëriñ baa ngi la nuyu bu baax nee na mu ngi lay sant bu baax ci jëf ji ak liggéey bi rafetaayu liggéey bi ak taaru bi nee na foo ko takk wees na ko waaye nag nee na am na leneen lu ëpp loolu doole sax nee na muy xër gi ak cofeel gi nee na loolu nag da koo doon sa turandoo moom Cheikh Ibrahima Fall nee na wax na ne koo tuddee nit mu jël ci moom juróom-ñaari jikko loolu ñëpp nangu nañ ko mais waaye sa turandoo nee na keroog bi ko sëñ Tuubaa di gërëm moo kilifa yu bari kenn ku ne waxal li nga bëgg ñu fàggul la ko li nga gën a bëgg nee na sa turandoo bi sëñ bi ak ci moom daf ko ni laa la gën di bëgg rek mu ne ko ndax doo wax leneen nee na naa la gën di bëgg rek ndax bëgg gi mooy tax mu gën a xiir ci ma lay mën di jëfal rek ndax nee na moo bëgg rek nee na faaw nga jëf jëf nee na waaye loo woon ginnaaw amoo ci cofeel doo ci jóg kon loolu sa turandoo leeral na ko ci xër ak jikko waaye nag suñu doon Ablaye Fall mais yàlla dolli ay leeram nee na xam na ne xolam set na ci yow de nee na ndax wan nga ginnaaw nga woon këram ginnaaw wala nga woon njabootam ginnaaw nee na da ngaa gën a feddali nee na yokk ndax ya nga daan toog yokk xéewal yi du koy indi fii kon nee na moo ñaan ci barkeb Cheikh la ci barkeb ngërëm lu wéy bii ñu suñu sang bu tedd bi yónnee nee na foo bëgg nga àgg fa rek nga àgg fa ak njaboot gi yëpp ak mbooloo bi yëpp tàllal leen sëriñ bi ñaan. Cheikh Ibrahima Dieng yàgg fi tëwër.